mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci ànd ak ngeen ànd ak seen émission laaj ak tontu ñu ci ànd ak imam Mouhamadul Bousayri Sall mu ñuy tontu laaj yi nga xam ni mbokki téléspectateurs yi ñoo ko fi yónnee jaarale ko ci 77 455 73 33 di numéro boo xam ni ànd na ak WhatsApp. ñu leen sant leen gërëm di àndaat ak imam rek depuis Dubaï di ci sant bu baax nag suñu techniciens yi nga xam ni donte distance bi sori na ndax ku ne xam na ni Dubaï du fii waaye nag fexe nañ rek ci seen i pexe ba jokkale nañu ak imam en direct jamono bu nekk rek mu ñuy taaxeerlu di toog di xaar laaj yi kon dañuy dem rek nuyu imam Mouhamadul Bousayri Sall ñu daal di dugg ak moom ci laaj yi. imam asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Oustaz Ndiouga Mbengue ñu ngi lay ziyaare bu baax di la nuyu di nuyu képp ku yeewoo foofu ci Shabiba TV di ca jiital kilifa gi te mooy Serigne Abdul Fattah di doomu Serigne Abbas Sall yàlla na ko yàlla dolli ak tawfiq ak maanaam ak yombal fépp fu mu bëgg a yóbbu télé bi rek ci wàllu luy dimbali lislaam ak jullit ñi ak réewam wante ak àddina bi yàlla na ko yàlla yombalal ba mu àgg fa yóbbu ko fa di nuyu képp ku yeewoo ci goxu Sénégal di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu jaajëfal ko bu baax imam Mouhamadul Bousayri Sall imam laaj bu njëkk mi ngi jóge ci benn mbokk neen dafa nekk ak yaayam muy mag mu tere ko woor ndax itam day mag te yaram àttanlu ko bu wóorul nan la war a def. Oustaz Ndiouga li nga xam ni mooy cosaan ci wàllu koor mooy nit ki dafa war a woor maam day woor comme ni ko yàlla santaane bu fekkente nag mënu ko lu ci mel ne feebar walla mooy tukki boo xam ni bu wooree dafay am coono yàlla wutal na ko solution mooy day dog am na dog bu fekkente ni dog na nag na ko fay bu fekkente ni koor gi weesu na bu fekkente ni nag nit ki dafa am gàllankoor boo xam ni mënut a woor ba docteur yi ñoom xam nañu ni kii kat wax nañ ko ni moom mënatoo woor ndax woor baaxatu ci yow kooku moom day def bis bu nekk bis bu mu war a woor rek daf koy leel miskin nag benn mu ndékkil ko walla mu añal ko walla mu reeral ko bu fekkente ne ci biir koor la koy defe dafay maanaam miskin mu nekk rek buñ wooree ba dog jot mu ndogul keneen maanaam mu am miskin bu mu jox mu dog loolu mooy bu fekkente ni docteur yi ñoom ñoo saxal ni kii kat mënta woor wante koo xam ni dafa wax yaayam ni ko yaay mënoo woor rek loolu kenn du ko maanaam loolu duñ ci sukkandiku ndaxte ki wax ni yaayam mënoo woor fan la ko teg loolu ñi nga xam ne ñoom ñoo am taxasus maanaam ñoo am spécialité ci wàllu ndax kii mën naa woor lu ci mel ne médecins yi ñoom ñoo xam ndax kii war naa mën a woor wala warta mën a woor wante du moom moo naan yaayam waroo woor kese yem foofu fan la teg ci ni waroo woor loolu du moom moo koy saxal wante docteur yi ñi nga xam ne ñoo xam wérgu yaram ñoom ñoo ci am ak jagle ñoom ñoo xam ndax kii war naa mën a woor wala warta mën a woor moom ndaw si mais maanaam soxna si wala waa ji sax moom daanaka kooram docteur yi ñoom ñoo koy xam ni woor baax na ci yow wala baaxul ci yow en tout cas bu fekkente ne docteur yi ñoom dañoo saxal ni kii warta mën a woor bu boobaa nag day def bis bu nekk mu leel ko benn miskin kon ñaata lay leel fanweeri miskin lay leel moo tax bi yàlla ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin ibn abbas dafa ni huwa alcheikhu alkabiru walmaratu alkabira laa yastatiaani an yasuuma fa yutcimaani kulla yawmin makaana kulli yawmin miskinan maanaam ibn abbas dafa ni aaya bi yàlla wax ni
wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskin am na ñu ko firee tamit ni même maanaam dañ koy mën nañ ko wante mënug coono la wala am na ñu ni wa ala alladina yutiquunahu bi maana laa yutiquunahu ñi nga xam ne mënuñoo woor Ibn Abbas nee na mooy màggat mi nga xam ni mag la mënta woor wala soxna si nga xam ni mag la mënta woor buñ mënta woor nag nga xam ni bis bu nekk dañuy leel bis maanaam palaasu bis boobu ñu waroon a woor dañ koy leel miskin yaakaar naa leer na sëñ Juga wallahu aalam. imam ñaareelu laaj bi mi ngi jóge ci benn mbokk nee na dafa gis koo xam ni dafa am ak benn xale bu jigéen doom te du ci wàllu takk sëy léegi nag mu bëgg bu xale bi amee doom mu jël ko soxna est-ce que loolu l'islam may na ko ko. Oustaz Ndiouga ki nga xam ne dafa séq ak ndaw ci anam boo xam ne du anamu lislaam ba ñu am doom ndax dañ ko mën a may waaw maanaam waaye bala ñoo wax mbirum may ko dañ koy jëkk a laaye biire moom ak soxna sépp ni ko nag tuub leen jëm ci yàlla tuub bu set wecc maanaam tuub nag diggante jaam bi ak boroomam di jóge ci jaam bi jëm ci boroomam maanaam jaam bi ci boppam mooy tuub bu wér tuub bu set comme ni ko yàlla diglee kon ni yàlla waxe ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuuxa yàlla ni yéen jullit ñi yéen ñi gëm yàlla tuub leen jëm ci yàlla tuub bu set wecc wecc tuub boo xam ni dafay dëggu ci xol ànd ak réccu ànd ak dogo ci ni lii kat dootoo ko defati bu seen tuub dëggoo yàlla subhanahu wa taala ku tuub mu baal la comme ni mu ko waxee illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat am na tuub yoo xam ni sax nag am na fu muy agsi ci dégg rek dëggu ba nga xam ni yàlla dafay soppi tuyaaba bàkkaar boobee ak lam doon rëy yàlla daf koy soppi mu nekk ay tuyaaba ay yiw kon gis nga importance tuub gannaaw ba ñu tuubee nag maanaam aayu dara newu ci ñoom ñaaru ñu sëy loolu comme ñëpp rek ndaxte bàkkaar rek warut a tax ñuy tëj buntu dagan buntu boo xam ni yàlla daf ko dagan ñu koy tëj ngir def bàkkaar déedéet comme tuub nañu waa ji tuub na soxna si tuub na tuub bi sax wax dëgg yàlla léeg-léeg sëy bi ñuy sëy ñoom ñaar day wane ni ñoom kat wax dëgg yàlla tuub nañu bu ko defee dinañ mën a sëy amul benn problème loolu lislaam d'accord na ci te luy wér lay doon wallahu alam Oustaz Ndiouga ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax macha allah mbokk yi kon yéen a dégg tontuloo ànd ak laaye biir gi nga xam ni Oustaz Mouhamadul Bousayri imam defal nañu ko ñu jàll ci ñetteelu laaj bi jóge ci benn mbokk imam mbokk mi def ne dafay dégg aaya boo xam ci suratu Yusuf dañ ci wax daal mel ni kuy xaw a taqal yonent yàlla Yusuf ca histoire booba wala xadd hammat bihi wa hamma biha nee na moom dafa am ñu ci dégge ni Yusuf moom jëm na ci ndaw si est-ce que noonu la ko islam déggee aaya boobu nga wax Oustaz Ndiouga wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbih boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare yàgg nañ cee werante ñoom boroom xam-xam yi est-ce que Yuusuf moom dafa am hëmm comme ni ndaw si amee woon hëmm xam nga yàlla dafa ni wa laqad hammat bihi ndaw si moom de ittewoo na Yuusuf maanaam dafa jóg ittewoo Yuusuf wa hamma biha Yuusuf ittewoo ndaw si léegi nag loolu mooy li feeñ ci aaya bi est-ce que Yuusuf dafay ittewoo ndaw si itte boo xam ni comme ni ndaw si ittewoo moom loolu d'accord nañ ci ni amul maanaam nit ku baax sax loolu jomm na ko wax maag ab yonent kon Yuusuf alayhi salaatu wasalaam
itte woowul jëm ci maanaam amul yéene bi jëm ci ndaw si wante ndaw si moo am intention jëm ci Yuusuf boo seetloo fi aay bi commencé wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa xallaqat al abwaab wa qaalat hayta laka qaala macaada allah innahu rabbi axsana mathwaay innahu laa yuflixu zaalimuun walaqad hammat bihi boo seetloo ni aay bi maanaam histoire bi fi mu commencé ak ndaw si li mu préparé tëj bunt yi defaru wax Yuusuf lam koy wax kon mooy lay leer ni walaqad hammat bihi mooy ni ndaw si moom am na intention kenn werantewul foofu kon werante bi fu mu am mi ngi am ci wa hamma biha boobu yàlla wax léegi loolu lu muy firi am ñu ni wa hamma biha Yuusuf itte woona maanaam am na hëmm waaye hëmm boobu lu tàbbi ci xolam la rek wante du yéene bu mu bëgg a def comme doomu aadama ni muy ñëwee ci doomu aadama léeg-léeg ndaxte nit la Yuusuf ci wax jamonoy waxambaaneem la nekk mi ngi jamonoy waxambaaneem te kii sangam la bokk na ci jigéen ñi gën a rafet ci jigéen ñi nga xam ni kenn nekku fa ñoom ñaar kese la léegi nag Yuusuf am xëy na tàbbi na ci xolam am ñu ni tàbbi na ci xolam ni kët maanaam am na lu mu yëg xëy na ci ndaw si maanaam mooy lan mooy kii de ku jigéen la te góor am na xarisa bu yàlla def ci góor mooy ak mbëggeel goo xam ni yàlla da ko def ci góor mu jëm ci jigéen ñu ni xëy na loolu tàbbi na ci Yuusuf léegi nag li tax Yuusuf d'accordul mooy ni am na lu ko yàlla wan maanaam am na màndarga boo xam ni lu gàllankoor Yuusuf mu bañ a wuy si soxna si moo tax yàlla ni wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi léegi nag lawla an raa burhana rabbihi fan la wékku est-ce que dafa wékku ci wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi wala da ngay jàng ni wa hamma biha maanaam nga ni walaqad hammat bihi wa hamma biha yam foofu léegi nag lawla an raa burhana rabbihi di beneen wax bu jóg bu ko defee jawaab boobu dañ koy dindi maanaam lawla an raa burhana rabbihi la faal la ajaaba maanaam budul woon ak li mu gis li ko yàlla wan muy aw lay wu leer woo xam ni loolu moo ko gàllankoor ci mu wuyu ndaw si budul woon ak looloo bu Yuusuf dina wuyu ndaw si am ñu ni déedéet hëmm sax amul maanaam baatu ittewoo sax amul Yuusuf amul lenn lu tàbbi ci maanaam daal bi Yuusuf bi ndaw si di wax ak moom dafa mel ni góor a toog góor a taxaw di wax ak moom dafa mel ni góor maanaam dafa mel ni bant buy wax ak moom nga xam ni boo fekkoon benn poto noonu ni nga xamee ni doo am benn lenn luy ne sa luy jax-jaxal sa xol ci poto bi dara bu fekk am ñu ni noonu la meloon rek maanaam Yuusuf amul lenn loo xam ne lu ko xëcc la ci maam daal yëgul dara ci ndaw si kon léegi wa hamma biha boobu lan lay firi ñu ni wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi kon ñu ni lawla an raa burhana rabbihi dafa wékku ci wa hamma biha maanaam mooy Yuusuf day itte woon ak ndaw maanaam doon na itte woon ndaw si budul woon ak li ko yàlla wan lay wi ko yàlla wan nga xam ni loolu moo li gàllankoor Yuusuf loolu bu fekk loolu maanaam kon mooy ni Yuusuf ittewoo sa def ko ittewoo googu maanaam doon na am ci bu fekkonte ni yàlla wanu ko lam ko wan mu gis ko am ñeneen ñi daal ñi wax ni itte ga am na wante bu ndaw si bokk la bu Yuusuf moo tax imaam Ahmed ibn Hanbal nee na alhammu hammaani hammu xataraatin wa hammu israar hammu xataraat Ahmed ibn Hanbal
nee na imaam Ahmed ibn Hanbal nee na ñaari ittewoo moo am ñaari mbir ittewoo moo am boo xam ne luy tàbbi ci xolu nit ki la rek maanaam mooy ku jigéen ku ñëw li nga ragal yàlla yépp ku ndaw si ñëw na am na mbëggeel gu ne ci yow wante nag mbëggeel googu da ngaa bëgg rek jeex na maanaam lii tàbbi ci góor rek la loolu kenn du ci bindal bàkkaaru kenn maanaam boobu yàlla du la bindal bàkkaar lu tax ndax lu tàbbi la rek ci comme ni mu ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam li yonent bi ni sama xeet li nga xam ni xeet wi li nga xam ni moom la ñuy nëbb ci seen biir xol maanaam loo xam ni loo nëbb ci sa xol la waxoo ko defoo ko loolu duñ la bindal bàkkaar mu am nag xëmm bu ñuy wax xëmmu israar xëmm boo xam ni maanaam ittewoo boo xam da nga koo def ngir nag am intention mu ànd ak yéen def la nga ittewoo boobu Yuusuf du boobu kaa bu Yuusuf ñëwul ci kaa boobu Yuusuf mbiram maanaam lu tàbb ci xolam la rek lu tax nag deful loolu mooy dafa am lu ko yàlla wan li ko yàlla wan lan la lawlaa an raa burhaana rabbihi foofaat boroom xam-xam yi am na ñu ni loolu nag ci israiliyaat yi am na ñu ni lawlaa an raa burhaana rabbi Yuusuf yàlla daf ko woon kanamu Yaaqub di mel ne luy màtt baaraam yi di ko wax am di ko menace daal ni lii mu la digal bul def am ñu ni yàlla da ko woon kanamu Yaaqub di ko wax ni Yuusuf gannaaw bi la yàlla yëkkatee bul suufeel sa bopp am ñu ni leneen la ko yàlla wan am ñu wax leneen wante bi gën a wér ci wax yi mooy Yuusuf lawlaa an raa burhaana rabbihi yàlla am na lu mu woon Yuusuf mooy leen leeru gëm yàlla bi dëxañu ci xolu Yuusuf leeru gëm yàlla bi dëxañu ci xolu Yuusuf ak ragal yàlla gi ci Yuusuf ak sellal gi ci Yuusuf loolu mooy li yàlla wan Yuusuf loolu nag lu nit di yëg la wante xëy na du lu mu gis ci ñaari bëtam wante am na daal lu jóge ci boroomam lu mu gis mooy lan mooy yàlla gëm yàlla gi ñu ko jox ragal yàlla gi mu am loolu moo gàllankoor Yuusuf moo tax ca kanam yàlla ngi naan kadhalika li nasrifa anhu suua walfahsha innahu min ibadina almuxlasin gis ni yàlla tëje aaya bi yàlla ni Yuusuf kët ci suñu jaam yi nga xam ni dañu leen a sellal yëkkati seen daraja dañoo sellal yàlla di sellal seen diggante moom yàlla sellal leen muxlasin te gis nga seytaane newoon na ba muy wax ba ko yàlla waxee newoon na ni illa ibadaka minhum almuxlasin dinaa tarxiisloo sa jaam yi dinaa leen dugal ci ay garaawaali wante am na ñoo xam ne mënuluma leen dara mooy ñi nga xam ni yaa leen sellalal yow yaa leen sellalal sa bopp defar leen garanti leen aar leen yaa leen sellalal ñooñu mënuma ci dara ñooñu Yuusuf yàlla wax nañu ni Yuusuf bokk na ci ñooñu ala kulli xaal ñaari wax yooyu la ñenn ñi nee nañ mu amul lu tàbbi ci Yuusuf ñenn ñi nee nañ li tàbbi ci Yuusuf xëmm boobu bokkul ak bi nga xam ne moo tàbbi ci soxna si comme laaj ak tontu la te nekkuñu ci palaasu tafsir bëgguñoo guddal lool doonte xaw naa gudd sax wante laaj bi moom moo ko laaj ndaxte yenn li nga xam ne wuute da cee am fokk mu xaw a gudd wante foofu rek lañ ciy mën a yem ba beneen yoon wallahu alam oustaz Ndiouga. jërëjëf imam Mouhamadul Bousayri macha allah leer na lool macha allah ñu jaajëfal itam mbokk mi nga xam ni moo fi yónnee aaya bi tax ñu am ci leeral gii macha allah kon mbokk yi dañuy jàll ci ñeenteelu laaj bi nga xam ni mooy bi mujj ba tey jóge ci benn mbokk imam mbokk mi def ni daf doon julli léegi nag bi mu tollee ci sujjóot bi mu këppee jëwam ci sijaada bi am lu ko xeeñe ci sijaada bi lu koy tegtal sobe ndax day continuer julli wala dafay bàyyi julli ga dem julli ji ko feneen. Oustaz Ndiouga ki nga xam ni dafa doon julli ba këpp jëwam mu ni xet da ko xeeñ goo xam ni xeetu sobe la
léegi est-ce que nu muy def julleem léegi loolu dafay aju ci est-ce que loolu ci moom la jóge ndax xeetu sobe mën na koo xeeñ te jógewul ci moom bu dee ci moom la jóge nag moom dana ci xam dara bu dee jógewul ci moom xeet gi ak lu mu nekk sobe julleem moom dara newu ci maanaam julli dara yàquwu ci julli gi baax na lu tax ndaxte moom wóor na ko ni xeet gi ko xeeñ xeetu sobe la jógewul ci moom bu dee nag xam na ni lu jóge ci moom la mu wér ko mu biir ko mu leer ko ni xeet gi lu jóge ci moom la boobu julli moom yàqu na ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci xadis Buxaari ak Muslim am ku ñëw ñu yonent bi ñu maanaam am ku ko tawal daan ni ko ar rajulu yuxayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salaa yonent bi daan ni laa yansarif xatta yasmaa sawtan aw maa lam yasmaa sawtan aw yajid riixan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni dafa am ku ñëw ci moom ni ko dafa am benn waay boo xam daal moom daal dafa mel ne lu koy jax-jaxal la lu muy sikk sàkk mu mel ne daal moom buy julli bu sujjootee daal wala ci biir julli gi daal dafay yëg ni daal am na lu génne ci moom dafa mel ne daal dafa mel ne lu muy sentir la yonent bi daal ni bu mu dagg jullee mukk feeg déglu bur wi bu jóge ci moom wala xet goo xam ni leer na ko ni xet gi lu jóge ci moom la bu fekkente ni xet gi leer na ko ni lu jóge ci moom la boobu julli moom yàqu na dafay jóg daal di dem jàppi daal di ñëw julli bu fekkente nag leer na ko ni xet bi jógewul ci moom ak lu mu nekk sobe julli googu julli gu wér la bu dee lu muy sikk saaka tamit na continuer julleem comme ni yonent bi waxee daal ni laa yansarif bu mu dog julleem fekk déggul bur wi baat maanaam lu jóge ci moom bur wi bu jóge ci moom wala mu yëg am lu ko xeeñ loo xam ne wóor na ko ni ci moom la jóge hada wallahu aalam sa njugo jërëjëf imam Mouhamadul Boucheyri di la sant la gërëm di la jaajëfal waaye tamitam di ko massawu coono ci jamono bi nga xam ni àdduna bi xaw nañoo jaaxle ci feebar bi lëmbe fépp ñu ko ci massawu nag ndax dafay imaamu juma imaam boo xam ne day dalloo nit ñu bare bari fa ñu nekk ñu ngay déggandeem ni école yaag dajekaay yu bari yépp tëj nañu leen loolu lépp tam di ay coono waaye teewul rek saa yuñ ko soxlaa rek mu ni maa ngi leen di bàyyi xel kon imaam yal na yàlla fayal ñu la kon mbokk yi ak xarit yi mu nekkoon seen émission laaj ak tontu ma di leen fàttali rek ni ku ci bëgg a ànd ak ñun yónneel say laaj ci 77 455 73 33 numéro bi amaale na WhatsApp su ko defee danañ ko enregistré say laaj toftal ko ci yi nga xam ni yooyu la fi fekk ndax macha allah laaj yi moom takku nañ lool wàññeekuwaat di jaajëfalaat imam tàyyeelul benn yoon mi ngi ñuy nemmeeku kon mu nekkoon seen mbokk Ndiouga Mbengue di leen jox dig daje beneen yoon asalaamaaleykum